julli ñu dégg ko bu baax yàllaa ko faratal ci bépp jaam bu nangu def ko muy fondation bi nga xam ni lu ci tegu dem bu dëgëree moo tax nit ki di islaamam du mën a wér lu dul julleem dafa wér bu julli wérul dara du wér te julli boo ko jàngul doo ko xam buñ la ko jàngalul doo ko xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko jàngal nu ñuy julle jibril alayhi salatu wasalaam yàlla mënu ko woon a defal direct xamal ko te xam na ko sax ndax bu dul woon ak moom jibril du am kon la muy am daraja jibril jiite da ko jàngal ko nu ñuy jullee ban julli la ko njëkk jàngal damay seet ban julli la ko njëkk jàngal deet wax na ma ko kañ moom xam na ko yéen lay laaj ma laaj ba waa daayira bi bokk ban julli la yàlla jibril njëkk a jàngal sayduna muhammad kañ la yonent bi jóge fa mu demoon ba tax na kon mooy boppu ibaadaat yépp bopp nag bu amul ci nit du dem ku ko bàyyi it màbb nga sa diine mooy dox diggante nit ki ak boroomam moom ci julli lay nit ki di déeyoo ak yàlla moo tax julli ci boppam du ay rakkay kese du ay rakka yu toftaloo rek déedéet julli sila la day jokkale diggante ñetti mbir yi gën ci nit abdal si ñetti mu gën ci nit yan la ci nit ban ak ban la xel ca la bokk xol ca la bokk ruu ca la bokk julli day defar seen diggante ñett yi nag bu ko julli defarul dara dootu ko defar moo tax day def nit julli day def nit dëgg-dëgg muy julli dëgg-dëgg ci dundam dana yar boppam yar defar jikkoom julli yépp julli daf koy defar dana la joxit dégg gu rafet ci sa àdduna ak sa ëllëg dana tax jullit bi mën ko joxe ci ni ko yàlla bëggee joxe ko it ci toroxlu yëg dana yëg dund ci dundam jeexitu julli li muy jóg di ci def lan la li mu cey wax lan la moo tax inna salaata tanha bu ko kenn jàppee ni da ngay julli mu di ko dindi yow ci sa bopp yaa koy bàyyi waaw ni la julli boo ko ñu wóor la ni boo deful lii tey xam nga aéroport boo fa demee am na loo xam ne boo ko amul doo dem noo koy lijjantee ba am ko nag kon loolu nga xam ni man kat sëriñ Mbay man lii daloon na ma daan naa netti lool lu sama yoon nekkul comme que julli daf koy tere nag naa ko ci dimbale waaw nga taxaw ci jàppale julli ci lépp lu bon ci yow bu nit dem loo ba bëgg laa fen loo nga bañ bu la nit bëgg a jëw loo nga bañ bu la nit bëgg a mooy la yàlla nga bañ dafa am benn soxna bu am soxla xiif lool dem ci benn kilifa nga ni ko il faut que ma ànd ak yow soog la koy mën jox soxna si ni ko bu dee loolu rek la dema xam ne danaa dee xiif waaye dootuma lekk dem mu dem a dem ba mëntu la téye boppam mu dellu si waat waa ji ni ko la ma la waxoon rek mu demaat ba nga xam ne bii mënatu la dox mu ñëw ci moom waa ji ni ko aywa mu ne ko kon nag aywa bi nga xamee ni waa ji defaru na bay bëgg a dem ci moom mu ne ko am na lu ci yàlla di laaj de xamoo nooy def ak moom ni ko am na lu ci yàlla di laaj nooy def ak moom cër la boo xam ne yàllaa ko def ci man nag sàmmloo ma ko àgg naa foo xam ne fi dem naa ba mënatuma muñ waaye ma wax la ni rek ki ko bind ci man te dénk ma ko am na lu mu ciy laaj déedéet am na lu mu ciy laaj avant nga cee àgg
waaw waa ji mujj toogaat solo ba pare jël la mu ko joxoon jël la mu ko doon di may ko nag wutal ko dund di ko jox àggul àgg ci moom. loolu mooy taqwallaahi. julli boo ko dee seet lañ ca nam mooy julli gi ñu miin te tàmm ko mooy julli gi nga xam ne moom la yàlla bëgg mooy julli gi nga xam ni ku koy def di nga mucc ci lépp lu ñaaw. julli mooy li nga xam ni boo ko dee def toujours yaa ngi am relation yaa ngi jokkoo ak sa borom subhanahu wa taala. julli moom la sunu borom wax ni wama am na ñoo xam ne ñi seen dara yàlla dootu ko nangu léegi li ñuy joxe sax yàlla du ko nangu ndax dañ dul julli yaatuna salaata illa wahum kusaala. waaw ñu ngi dem ci julli waaye dañuy julli tayal bari na ci jullit yi waaye di jéem a def lu baax la ñuy def yàlla xoolu ko. waaw dépense bu ñu def ci nit ñi te duñu julli li dul ñàkk pexe wala bu ñu jullee dañuy tayal ci biir julli gi lu ñu dépensé lu ñu mën a dépensé def ko ci jaamu yàlla yi yàlla du ko xool. mooy wa maa mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wala yatuna salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. ñii lii ko koy def yàlla du nangu sa julli karihun waaw ñu xam ne ñàkk pexe dañ la cee forcé rek waaw. bari na kuy julli di ca riche di ca def comme ni ngay def ci marchandise bari na kuy julli di ca ànd ak tooñ bari na ku koy def ànd ak rëy bari na ku koy def ànd ak kiñaan bari na ku koy def ànd ak soxor bari na ku koy def ëppale boppam nit ñi ndax dafa am alal. ñooñu ñëpp yàlla du xool seen julli mbokk yi ñooñu ñëpp yàlla du xool seen julli. kuy julli yàlla la wax nga jaamu ko doo ca xool la ngay def doo ca xool fa ngay jullee doo ca xool jàkka ja sax da ngay bañ ñoo xam ne ñi seetu ñu dend ak yow loolu yëpp rëy la yàlla nañ ci yàlla boole musal. moo tax julli dafay dindi ci nit wax ju bon. benn bindkat Abdoul Aziz nee na moo Abdoul Aziz Mbaye moo Serigne Mbaye boog bi nga ne laa ilaha illallah lu fa rafetati ci wax ju ñaaw jekkati na ci làmmiñ wi mais ñii wax laa ilaha illallah ku leen dàq saaga ku leen dàq jëw ku leen dàq wax naka su dul noona ni laa ilaha illallah astaghfirullah subhanallahi walhamdulillahi wala hawla wala quwwata illa billah nan nga cay tegeeti lu bon dañ waxoon ni atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha boo defee lu bon na nga ca teg lu baax mu effacé ko waaye nga def lu baax teg ca lu bon fu mu jëm. te julli nag lu ñu wax ñaaw julli du ko rafetal déedéet xam nga dañu wax ni qawlun faaxish wa amalun faaxish ñaar yi benn ci julli du ko defar lépp lu yàlla bañ te xel mu mucc nangu ko julli daf koy tere. moo tax bokk yi julli day fóot xolu jullit ci tër ak lépp lu bon. julli day fóot xolu jullit ci tër ak lépp lu bon. julli day fóot xolu képp koo xam ne kii kiñaan a ngi ci yow képp koo xam ne kii soxor a ngi ci yow. julli day fóot képp koo xam ne kii jikko bu bon mu ngi ci yow jikko bu bakkan wala jikko xol ndax julli dafa sell julli day sellal. julli dafa sell day sellal moo tax ñun ñëpp ñu war a taxaw bu baax a baax a baax bañ a wor sunu bopp bañ a wor julli. Abdoul Aziz alquran fu mu nekk alquran gi yëpp fan la nekk ci téere ban alquran yëpp fu mu nekk alquran yëpp fu mu nekk mu ngi ci Fatiha